yow lu tax dooy préparer say émission lu tax doo koy préparer. non xam nga loolu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala ku ko xam ak njabootam. xam ni aw bëy sax bu ñu bëggee def ci moom xam-xam def ko. bëy waxtuma la ak nit. wallaahi bëy sax bu ñu bëggee mu xam waxtuma la ak nit kon nag loolu yomb na ci ñoom te du seen i mbir du sax lu ñu bare lu ñu bëgg ñoom. waaye doon leen yàlla defal amul benn émission ma koy soxla di ko préparer lépp yàlla def na mi ngi sama dënn ba pare ci domaine yi ma la wax yëpp boo ñëw bu la neexoon mën nañ def émission boo xam ne da ngay woo ay nit ñoom ñu préparer ko man doo ma wax li ñuy émission bi lan la mu ñëw toog. si suñ koy gën a mën a comprendre incha allah. yow mi góor wala ngay jigéen koo mënti doon nga am feebar bu la jaaxal ñëwal setti Cheikh borom produit yu baax yi nga am tànk yu ruux wala tànk yu metti seet sil Cheikh borom produit yu baax yi pajum Cheikh soo koy jëfandikoo di gis résultat ndoxum siti hémorroïde prostate naka noonu ngay am chute de cheveux maanaam sa karaw di daanu nga néew kattan ñu ne góor warta néew kattan ci moom tooñ la moo tax Cheikh dina am loo xam ne bu la ko joxee sa kattan dina gën a bëri sa doole dina gën a bëri